nag ñu ñëwal leen ci ñi nga xam ne béjjën lañu yor seen naanin dafa am solo nit ñi xam ko. doomu aadama dafa yor làmmiñ yor ay bëñ waaye amut sell de kon nan lay naane dafay muucu ñenn ñi naan ko dëtam maanaam teg pot ci ay tuñam muucu mu jàll ndax amut sell. boo gisee mag ñi dañ daan aaye ndaw ñi ñuy naanee dëtam nag jekkul doomu aadama di ko def ci naaninam ndeysaan xëy na jot duñu ko may donte yor nañ matukaay bi muy caméra ak yooyu moo tax xawoon nañ cee taxaw waaye dinañ ci jógaat ci YouTube bi di dem ci àll bi samp caméra mboolem lu ñuy waxtaane ñu di ko wane ngir nit ñi ràññe ki nga xam ne day dëtam ak kuy xab ak kuy. ku bëgg a bokk ci groupe bi da ngay jaar ci numéro bi 00220 701 20 90. ak ki nga xam ne tam dafay muucu mbokk yi gis nga naanin lu jar a jox cër la buñ doxee tuuti gannaaw ci taarixu mag ñi daawuñ nangoo taxaw mukk naan dañuy yegg suuf naan ñun nag nu ñu naan fekkee dañ koy naan mën nañoo tëdd sax di naan suñ sago waaye ñu seet tey gaynde njamala suñu rab yi gaynde ñaar su bëggee naan dëgg fam nekk tooyul ndeysaan da ngay gis mu wàcc ba jege suuf di naan njamala lu muy njool du caa gën ne su bëggee naan dox gi jotul lu muy naan de ah kay waaye day ràcc tànk yi wàcc di naan ndax bu yoroon dox gi it mën naa laal lim bëgg a naan waaye day wàcc lu bari dañ ko war a xool ngir ñu ràññee ko ndax gis nga mala yi ñaare bu ñuy saw sax duñ taxaw rek di ko saw ci jàmm ñaare nag ñoo xam-xam boo xam ne ki koy weddi fi mu koy weddu dëgër ndax gis nga takk saw fas di dàq muy saw nga ne mukk du ko def ngay dóor muy dem di saw du jikkoom de yow yaa bañ mu def ko waaye day taxaw ubbi ay tànkam def ko ngir bañ sax saw mi laal ko ab xaj day ngolli tànkam ngir bañ mu laal ko cereti ko mu jàll kon ndax day jekk doomu aadama moom taxaw di ko def fu ne mu di ko laal ci moom la jógee waaye bu ko laal tey sobe day taxaw waaye bam nee ci biir teewu koo julli loolu nag xam-xam bu xóot la bu ko defee mboolem lu am béjjén xabut wala ba cay xab man xawma ko xab mooy ni xaj di naane nga xam ne day génne làmmañ bi di def taxat ba man di dem loolu mooy xab kon xaj da koy def muus da koy def bukki da koy def gaynde da koy def ak yeneeni baram sell yuñ ci xam dafay am solo trop ñu xam ne yàlla kenn du moom ndax béjjén buñ ci ràññee xar nag bëy dëgg la yooyu lañ ci ràññee ndax moom lañ dëkkal waaye dafa am yeneen yu mel ni ñoom ñu nekk ci àll bi moo tax wolof daf lay indil nagu àll xaru àll bëyu àll donte danañ xaw a wuute tuuti ci bind ndax bu ci nekk ak fa muy dund ci environnement bi daf koy niru doomu aadama suufam lay niru moo tax boo doxee ci sëñ Cheikh Mbacke Kase mbaa sëñ Xaadim Caam baram li ci xaar gi nit ki ci biddiwam la ñuy njëkk ak moom ngir xam ay mbiram ndax nag ñaara seet dafay làmboo yooyu xam nit ki
xam tabian ba xam lu bari ci moom ci seet fa ndax am na ci ñoo xam ne maasu sëñ Xaadim buñ la listixaaralee day mel ni bëccëg ndax doom ju nekk am na ndey ju ko jur doonte tur yi benn lañu bu ko defee yow mi nga xam ne danga am jafe-jafe ci sa biir yaram mbaa sa biir ni ki ñam bu bon ak yooyu seetil sëñ Cheikh Mbacke ay na ci lool ci dajji ko waaye yow mi ne ci place yëg ne dañ la caa bundu xatal seetil sëñ Cheikh Mbacke ay na ci lool ndax ñaare nag nit nekk ci place nit ni moom bëgg ko faa jëlee lam dul xam nag mooy ndax man sama njaatige mi jiitu ma wala kii may liggéey ndooral mu jiitu ma bëgg mu jóg fa lan moo la wér ne bu fa jógee yaa fay ne moo tax léegoo léeg nga gis kuñ ci liggéey ba mu dee te ko liggéeyoon jot place bi rek a taxoon mu def ko te du ca jot bu reppee sax moom kee dee na waaye moom daf fay jóg kon da nga yàqal nit ki liggéeyam te doo fa wuutu waroon naa jiitu nga xam ndax yaa koy wuutoom déet bu ko defee yooyu nag sëñ Cheikh Mbacke mi ay na ci lool mooy bu la fa bëggee jëlee jóg fa moom mbaa mu gis ci boppam lu ko naqadi de sëñ Cheikh moomu nag mu ngi dëkk ci Touba séeréel piir la nag yow mi doon laam-laamee xam-xamub séeréel jëflanteel ak sëñ Cheikh Mbacke di nga xam ne suma mbokki maam yii yàlla def na ci ñoom xam-xam wala nga woo ko 76 223 78 95 wala bu dee ndomba wéef bi mën nga ko woo 76 021 62 35 bu dee Touba nga nekk boo ko wooyee dana la wax fi mu ne ci Touba fu ci waaye mën a nekk it bu ko wooyee dana la wax fi mu ne maa ngi nii lay wax kuy nëbbatu du ko wax day seeti nag su ko defee mbokk yi ñaare suma mbokki gambien si ndomba bi niñ koy waxee ci French daf leen di jaaxal waaye da ngay def indicatif bi su fekkee gambie nga ne te bëgg a woote 00 221 nga def 76 223 7895 76 223 7895 wala nga def 76 021 6235 di nga jot sëñ Cheikh Mbacke Kassé ci anam yooyu ñu wax mbokk yi il faut que ñu ràññe ne njanaaw bépp bu ciy for dugub bég bi tàlli ci ñaari naanin lañ am ni picc mi di naane ak ni petax mi di naane duñu benn de du njanaaw yépp a bokk naanin déedéet kanaara daanaka day xat ci ndox ndax day dugal gémmiñ gi def kar kop dugal li muy dugal te ndox mi du doon ndoxum kese nu ndox mi gën a diisee ci moom la ko gën a mën a naane ganaar dafay jël tuuti teen mu jàll am na làmmiñ picc ni ganaar di naane noonu la picc di naane day jël teen mu jàll ci naan mu tee lañ koy def petax day dugal gémmiñ gi naan xëcc ba doyal fëgës bopp bi kon ñoom xoolkat yi rek wute nañu naanin ndax picc day xool waaye petaxit day xool mooy dañuy lekk dugub naan ndox mu des ci jox bi ñu dem boole ko mu jaxasoo ci biir kay suñ borom ñëw doom ji ngaan gémmiñam ñu sexal ko seen bés génneel ko ñoom noonu la ñuy def waaye ndax noonu la tan di dunde ak kanaara ak igul déedéet de ak mbar xoox benn ci yooyu bokkut lewu ko ak morom ma déedéet kanaara dégam njabootam amut ci soxla
da leen di jiital rek joxañ leen lañ war a lekk ñuy for di sex mbaa ñu dem ci ban bu jaxasoog suuf di ca for mbaa nga defal leen jox ñoom ñëpp ñu ñëw di jël bég bi lonk na waaye bu tana ko gën a dëng moo tax waxoon nañ ci njëlbéen ne mboolem loo gis bég bi ñëw ba ci kanam mu lonk foru dugub de te ñoom ñooñu it bokkuñu picc yi nu ñuy naane ñoom daanaka dañuy dugg ni jël fotos bopp bi ni ki tan igul ñoom baaxoñ mën nañoo for ni ki ay caaxoñu jën ak yàpp ak ñoom seen yëpp mën nañ koo lekk ñoom ndax seen bég moo gën a ñaw te dafa lonkalu ci kanam moo gën a dijji tàlliwut yooyu ñaare yi nga gis suñ borom bindee ko yëpp mën nañoo jëfandikoo ndawal maanaam médd ak ñoom seen mbaa ñu reyal seen bopp dagg ko lekk ko ci seen bég boobu kon seen naa ni ñoom du benn kon li ngay déggee ci li ma wax mooy mboolem koo xam ne sàll wi dafa tàll ñeret forkatu dugub la seen naanin bokk sax yi nga xam ne dañuy dundee yàpp niki igul mbarxoox tan ak baaxoñ ak yeneen yu mel ni ñoom duñ for dugub te nu ñuy naanee bokkul ak yi mbokk yi naanin émission bi naanin lañ ko tuddee tey ndax dafay am solo nit ñi xam loolu bu baax a baax waaw su ko defee nag baram dunq yi ci foofu noonu la ñuy naane ndax bët bu set ñu wax leen ne jeegokat bi ak coŋkat bi bokkuñu coŋ picc koy def jeego petax mbaa lu ko faree kaw su ko defee boo ñëwee nag ci baram béjjén yi ci am sell ak baram béjjén yi amul sell bokkuñu naanin ñii dañuy xab ñii dañuy dëtam yan ñooy dëtam mooy yii nga xam ne dagan nañu amuñ sell ñoom ñëpp suñ bokkoon tiim benn baaj dañuy sëpp seen gémmañ xëcc mu jëm ci biir mën ngaa bañ a gis sax seen làmmañ seeni tuñ lañ koy muucoo waaye dëtam ji rek mooy sëpp seen gémmañ ci lañuy naan loolu mooy dëtam mag ñi daan ko aaye ndaw ñi ndax naaninu jur la mala kon boo tegoon paanum ndox mag ñi dañ daan bëgg ndaw li wut pot tànk moom naan sex muucu mu jàll waaye duñ bëgg mu ñëw jël gémmiñam dëpp ci duñ koy bëgg kon da ngay mel ni ñoom xanaa bu doon géej dex nga tiim war cee naan sax da ngay def nii jël ak sa ñaari loxo yi aj sa gémmiñ doomu aadama loolu la baaxoo war a def waaye yegg rek ràccu jël gémmiñ sëpp loolu tàmmuñ ko ci doomu aadama bu koy def ndax seen naanin la ñoom kon ñu seet yu ñu dëkkal ak yiñ dëkkalul ba tey dafay am lu daganut doomu aadama bi tey naan ni ñoom waaye doomu aadama yaa ngi koy jëfandikoo ni ki fas ak mbaam ñoom tamit noonu la ñuy naanee diggante fas ak mbaam ak xar ak nag ak bëy ñii benn fasa ngi naaneen la ñuy naan saa bu ñu tiimee ndox ñoo bokk nuñ ciy naanee ñoom aku gélém am ci yoo xam ne dañuy gallaxndiku fas danay gallaxndiku mbaam day gallaxndiku gallaxndiku bi nag mooy nga gis ñu def nii soobi yëngal ko gajogojo ko wàccee ko moo tax seen yooyu xaw a doy waar ci gaaf tuuti surtout mbaam ñaare bu la jigéen taan ci gaaf mag ña daan nañ ko ci dajji ci ndesetal mbaam mu gallaxndiku da koy def mbonaat day gallaxndiku dana koy def moo tax loolum ay ci asma mbonaatub déeg kon ñoom ñi nga xam ne sell nekkut ci ñoom dañuy dëtam léegi ñan ñooy xab
xab mooy ni xaj di naane ak muus ñoom seen gaynde nga xam ne seen làmmañ la ñuy gën def xab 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 ba màndi yooyu ñoom ñooy xab ok léegi nag dafa am lu am làmmeñ ak li ko amut dafay dem ba seen noise bu ñuy coow ki am làmmeñ ak ki ko amul daf cee neex a ràññee ndax muuma mi làmmeñam ne ci biir te làmmeñ wu doxul làmmeñ wa jëriñut ko dara moo tax jigéen ñu koy bënn bu yeboo moytu làmmeñ lépp lu ci dog dana feeñ ci waxinu boromam la muy wax dootul set moo tàq mu ñu daggul ñoo doon bëgg a niroo kon loolu tamit dafay am solo nit ñi bàyyi ko xel ñu fàttali leen na it sëñ Xaadim Caam baram li ci xaar gu leer gi bu leen fàtte ne mbir yépp liñ leen daan wax ci moom ngeen bàyyi ko xel ci numéro boobu ngeen koy faral di jotee muy 77 448 bi 12 59 maanaam 77 448 12 59 muy ndomb sëñ Xaadim Caam sama mbokk gambien si waaye sëñ Cheikh Mbacke Kase mii dina saafara yow mi mettitu bopp sonal lool sax lool bopp bi xar bopp xaraaj lañ ko tuddee wala jigéen bi nga xam ne dafa nekk ci néegub sëy te bari fa jafe-jafe lool mbaa góor gi nekk ak soxnaam te jafe-jafe bari ca lool yow mi sab loxo bënn ba dara du ci taxaw waaye yow mi nga xam ne dangaa bëgg sab der dëgër jokkul sëñ Cheikh Mbacke Kase yàlla may na ko ci sëñ Cheikh moomu nag man nga ko woo ci 76 223 78 95 wala nga woo ko ci 76 021 02 35 maanaam 76 223 78 95 wala 76 021 62 35 di nga jot sëñ Cheikh Mbacke mu ngi dëkk nag ci Touba mbokk yi su ko defee baram béjjëni wax nañ leen lu ñuy naane ñëw nañu it ci baram sell yi nu ñuy naane muy diggante xab ak dëtam mu des nag ñi nga xam ne amuñu làmmeñ ndax suñu bàyyee xel géej ñoom jën yi nga xam ne ñoo nekk ci biir gisuñu ndox mi de déedéet ñoom doo leen mën a adressé ne dañuy naan làmmañ newut ci ñoom jësit làmmañ nekkut ci moom de jësit làmmañ nekkut ci ñoom moo tax ñoom ndox nu leen neex lañ koy def ndax gisuñ ko sax yëguñ ko doomu aadama mi bët bu set mu naan ci ngelaw lii te du ko gis parce que ci biir ngelaw lay dund waaye gisu mënut a gis ngelaw déedéet da koy yëg moo tax woykat ba def ne Carlou D mu ne fa ñu jëm neexut a gëm kenn du ko gëm dañ koy yëg kuy def bala ngaa gëm gis bés booy gis bay woy mbuus kàddu yi am solo la du ñàkk woy wi sax dinañ ñëw ci tëjee ko ci suñu minute su mujj yi bu ko defee jësit ak jën ak ñoom it seen waaso bopp lañ amee ci wàllum naanin mbokki li tax naanin bi ñu tàqale ko tey mboolem lu yàlla bind ca giir gam bokk dafa am lum leen boole boo ñëwee ci ñoom si ndax ñoom jaan ñoom tondoxoog ñoom mbëtt ñoom bar ak ñoom seen ñooñit seen yëfi bopp lañ ñoom ñëpp boo bàyyi xel seen gémmeñu tanaaj yooyu boo ci xoolee rek xool nii rek saa nga xam la ca biir da nga xam ne ñii ñoo war a bokk nu ñuy naane ni ki unku ak jësit unku moom jësit la rek unku
jësit la rek dañoo bokk ndey dem bay bëgg a bokk baay te bokkuñu ko waaye unku jësit la rek ñoo bokk tëddin bokku doxin bokku bind bokku bët seen tëddin sax benn la dañoo mën a gis lu sori te di ko yëg te seen dund barke lool unku tey boo duggoon ci néeg gis ko mu xool la booy wuutee loo ko rey boo ñëwee nga fekk mu dem day toxu moom it keneen la ku peru bëtam doy waat lool waxoon nañu ko kon su ko defee dafay am solo trop nit ñi ràññale loolu ki nga war a yor ci kër gi di ko yar fan nga koy defal ndox ma lan la war a àndal ndax kanaara nga war a yor rek bàyyi ko ndoxum neen te bëgg mu dund ca déedéet bon mën naa am danga ko lor waaw ndax kon nag ganaar nga war a amee di ko jox ndox def ca ban kon mën naa am danga ko lor ndax ay picc nga war a yor bëgg ñu naan nga jox leen ban kon da ngay jaawale rôle kon fi ñu tubaab bi ma ne mooy dañuy njëkk a seet li ñu war a jëlee ci àll bi indi ko ci kër yi pour yar ko ci lan lañ leen fekkoon ñoom ci foofu la ñuy waaw su ko defee nag comme nañu ko dige woon rek ak yéen ci njëlbeen bi dinañu faram-fàcce it benn woy bu am solo gannaaw bu ñu leen fàttalilee sëñ Cheikh Mbacke Kassé ak li ko yàlla dénk ci xam-xam liñ ci mën a wax ndax nit du wax léppam ñàkk geneen kàttan gu làqu ci gannaaw liñ xam ci moom waaye loolu nag képp ku ci bëgg a xam lu ko gën a leer na jokk moom ci 76 223 78 95 wala nga jokk ko ci ndomba wéef bi 76 021 62 35 Carlou dafa woy lu am solo muy Sénégal njaay bi te am nañ yaakaar ne woy it lu nit ñi war a xam la ndax baat yi dafa am solo lool te yoon lañu faram fàcce ci liñ ci xam ngir ñu ko xamutoon xam ko ba man ko caa nawee moom mi ko wax ndax nit bu sonnee ba wax la loo xamutoon mbaa mu sonn ba wax la lu lay jëriñ mbaa mu defal la ko bu ca dara mënta juddit jërëjëf rafet na ca lan la wax barami dëkk sonn nañ gën gi dëkk lañuy wër de bëgg a dëkk ndax ñun fa ñu bëgg a dëkk ku fa bëgg a dëkk foog nga niru lëkk golo du bay baabun di dundee dëgg-dëgg sonn nañu àll baa ngi daay te gaynde njaaye woote nee na dëkk baa ngi ci ëkk nañu sëkk dëkk yu ñu sës rëkk ku nee ngi mbëkk di mbëkk jëm kaw def picc nawle moom mu ñu tiim xam fu ne la fa ne ki fandeek ki fonde ki jarleek ki lambale fu ko neex dal fu ko neex a bari gal looloo tax bukki di ko dal na boolewu ci xel ndax lu ne la mu dal moo ko jaral mer bañ a yara dala tax dara du fi mbañ xiifa nar a tax nangu jël cëru bañ ki jàngul te jongul takkul te wombul wërsëgam mooy rënd digg ëtt yépp ndax ni jën di lekke jën ci biir géej rab di ko lekke rab ci biir àll noonu la nit di lekke nit njaay dañu lay fippe xel borom may la fit war a xelli bët ñu di gérer la waxu kese fii mooy Sénégal njaay xam naa foofu la woon waaye daa mel ni léegi mu dakk ndax ki jàngul te jongul takkul te wombul moom la wërsëgam di rënd digg ëpp yëpp loolu nag minin bi mooy da ngay gis léegoo léeg koo xam ne liggéeyalul nguur liggéeyalul réew mi jëriñut ko dara di fayee ko salari ba man laa defal yow mi xëy di gont te wéerut ko woon fenn loolu nag moo yàq suñu réew yi ñun ñam ci cër lool war koo mën a wax nag tax ñu koy wax mu teg ci ne li fi sutante dañ ko jal te ki ko fi jal nañ ko fal kon su fa la doon taxa doon buur kon benn buur du dee fa ñu jëm neexut a gëm kenn du ko gëm dañ koy yëg kuy def bala ngaa gëm gis bés booy gis bay woy mbuus ndax dañ lay fi pexeel borom may la fit war a telli bët ñu di gérer la waxu kese
fii mooy Sénégal njaay noonu la ko waxee kon dafay am solo yenn saa yi ñu làkkar bi li waykat yi làkk tam tolloog ñu xam ko kon loolu lenn la ci woon ci liñ doon bëgg a leeral tey ñu ngi ñaan jàmm nag yàlla def ko ci yéen def ko ci ñun def ko ci réew yëpp rawatina Sénégal ak Gambia may suñ njiit réew yi jàmm mu aar seen ngëm yokk seen imaan takk deri mu yokkal leen seen maqaama ba ku nekk jot këram waaye def jàmm ak ndox mu sedd ci dem beeg dikk bi defal ko it ña ca loppitaan ba ku ne dellu ci kanam njabootam dàqal saytaar ña caabi fare gannaaw def dara ci poos yi ndax ci la bokk ñu ngi gërëm Sidi Diop ram démbi Sénégal ci montage bi di ko ñaanal yàlla jàmm na ko def ci moom ak mboolem lum njaboote seen xarit Mohamed Diop dëkk fii ci Farafeñe moo doon amal wuppa wi kon jërë ngeen jëf lu ñàkk ba beneen altine incha allah dinañ fi ñëw ak yeneen i waxtaan ñu ngi sàkku ci yéen ñaan waxtu wu nekk képp koo xam ne wuppa wi nee na toq ci noppam rek ñu ngi sàkku ci moom ñaan ndax làmmañ way barke yàlla rek moo ko xam kon ñu ngi santaat bu baax jërë ngeen jëf